mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñun ba ñu ñëwee fekk nit ñi di mbëkkante di waxante naka su dul noonu di xastante ak yu ni mel ci langue politique bi ñun dañoo ñëw indi un discours indi programme teg indi débat d'idée teg bañ demee ba xam ne loolu mu ngi leen di sonal mu ngay wone mu ngay yee sénégalais di taal xelu sénégalais di won sénégalais ne kat am na beneen yàpp bu dul géej yàlla am na beneen yàpp bu dul géej ca la ñu commencé nag ni ñii kat foog ñu song leen daaneel leen ndax li ñuy def arrangé wu ñu day yàq suñu dil ci gàttal dialogue bi léegi nag waxuma dialogue bi de je parle de façon globale du système bi ñuy door a ñëw 2014 ak léegi boobu du question dialogue je parle de façon globale léegi nag tey bi coow li amee président Sonko ñaata yoon la génn mu ni man je suis pas là pour ay fayanto yooyu parce que fayanto bu Macky Sall mi nga doon def sax gis nañ résultat bi. ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ñu faram fàcce leen ki nga xamante ne si nag moom moo di El Malick Ndiaye démb nag faram fàcce bi nu ko invité ki nga xam si ne moo di Babacar Fall nag moo ko fa invité mais ki nga xam si ne moo di El Malick Ndiaye yore charge de communication bu Pastef moom daal mayul dara nag ki nga xamante ne si ne nag moom moo di kii nii di Babacar Fall ginnaaw nag lu mu ko laaj rek mu tontu ko première question bi mu ko laajoon sax ay question yoo xam si ne mooy ci buuru Maroc bi nga xam si ne moom moo àddu sax wax ci pour ñu dindi blocus bi nekk fi xam moo di kër Ousmane Sonko mais daal El Malick Ndiaye noonu moom sax loolu yëgu ci dara te xamu ci dara moom ni ngeen ko liiree ci journal yi daal noonu rek la ko liiree ci journaux yi ba tax na daal El Malick Ndiaye tamit continuer rek di wax ñi nga xam si ne moom moo di Babacar Fall di ko wax naan nag sénégalais yi ñun dañoo ñëw fekk li nga xam si ne moom moo di politiciens yi fi nekk nag di wax te wax discours yoo xam si ne kenn xamul ko kenn mën jeunesse mënuñu kaa dégg ñun nag ñu ñëw teg discours boo xam si nag jeunesse bi mën nañ kaa dégg te boo xoolee nag ñun nekk ñu ay politiciens ñun dañuy politique pour rek ñëw defar li nga xam moo di sunum réew kon nag ki nga xam se moo di Babacar Fall daal ki nga xam se moo di El Malick Ndiaye daal mayu ko dara ndax boo leen xoolee El Malick Ndiaye moo yore bu yàggul dara sax lanu ko bàyyi ginnaaw nag ba nu ko tuumalee woon na ab audio boo xam si ne nag dafa fiito da ci woote ay fipp na moom moo ko defa kon nag ki nga xam moo di El Malick Ndiaye daal mayu dara ki nga xam si ne moom moo di Babacar Fall ci wax ji nga xam si ne nag doon nañ ko wax fi nga xam moo di ci faram fàcce ginnaaw nag Ousmane Sonko nag toog na instant bi defagul li nga xam moo di ay activité mais daal na ngeen ko xaar nga xam ne lu mu yàgg ci kanam dina def li nga xam moo di ay activité fësal li nga xam si ne moo di projet 2024 am ginnaaw nag bi nu libéré fi nga xam moo di blocus bi nga xam si nekkoon na fay ginnaaw nag ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag moom bi El Malick Ndiaye waxee nag na président Macky Sall su ko wootee moom dina dem ndax jàmm rek la tal ba Babacar Fall sax naan ko Ousmane Sonko moo fi waxoon ne rek ki nga xam si ne moom moo di su toogee du baale mais tamit tooñ boo xam si da la àq sa bopp mais pas àq réew mi. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis